li xew Sénégal actuellement neexuñu parce que Sonko dafa war a ñëw taxaw ndax loolu la bëgg te wax na ko mais dem nañu ba Sonko concevoir li ñuy wax stratégie désobéissance ak résistance ak gatsa ñu jëlee ko façon bu nekk loolu yëpp boo ubbee kaamil wala nga ubbi bible wala nga ubbi pentateuque livre boo ubbi yooyu mu ngi ci biir parce que loolu ci suñu borom la jógee voilà fii ay nit rek la ñu kenn amul droit du toroxal nit mu toog di la xool donc loolu rek la du la neen boo demee nag ba gis ni système bi mënul garanti benn droit mais nga désobéir ci loolu la nekk gënaluñu parce que li mu bëgg ñun li ñu bëgg mooy mu ñëw ni fii taxaw ñu wane ni dossier bii contre la fille Sarr là ce n'est pas un dossier dafa vraiment soxloolu sax avocat pour plaider ko donc ñoo xëy na loolu gàcce boobu la ñu bañ parce que dossier bi bu Ousmane Sonko ñëwee jàkkaarloo ak kii mais fu mu jëm mais et puis conséquences yi xam ngeen ko bu dee complot la comme on dit ñan ñoo trempé ci complot bi ñooñu ñëpp dañuy feeñ mais xëy na ñoom loolu moo tax situation bi am parce que te moom tombewul ci benn piège Sonko il est très cohérent dafa ne bu ñu respecter samay droits assurer-moi les conditions minimales de la tenue d'un procès équitable man maay njëkk tribunal mais sonn naa li may dal Sonko dafa am jabar am nay doom am na yaayam mu ngi dund am na ay mbokkam ñu ngi fi mais kenn bëggul sa mbokk di dundali dem tribunal léegi mu mel ni da ngay dem guerre mondiale mën nga fa perdre sa bakkan mais non kooku su dee nag dañu naa fekk nañu wax ni il est dans son droit maintenant su ñëwulee du fa tëb ñu tenons pour responsable les responsables de la police et de la gendarmerie c'est tout ñoom rek la. procès bi kan la ko renvoyé. juge bi ci boppam président bi Hippolyte Ndeye di juge bu ñëpp ràññee fii bu ñu xam bu ñu respecté waaw doomu Casamance la aussi du dara mais dafa nekk président de la première chambre criminelle de Dakar moo tax tey lundi la première chambre criminelle jour audience am la mais dafa ñëw rek pour renvoyer bëggul sax xool affaire bi pour audience spéciale le 23 mooy semaine bii di ñëw incha allah altine bii léegi nag ça veut dire que comme audience spéciale la xëy na beneen président mooy jël beneen procureur yeeg yeneen conseillers yeeg on verra bien mën na am donc une composition spéciale pour àtte affaire bi su conditions yëpp réunir mais 6 heures du matin ñun ñu ngi fi amul benn problème ñu le procès rek la ñu yàqamti mais ci conditions yi moom duñu gis comme ni mu ko faral di waxee boo ko fi gis kon defe naa boobu maar lay nga gis wala su fi ñëwee itam du nekk ci coobare état nag am na doole am na sañ-sañ on verra donc lii am. jërëjëf merci beaucoup merci. C'est comment le nom? Maître Cheikh Khoureyssi Ba. Ouais. Il paraît que vous avez dit que vous n'arrivez pas à joindre Ousmane Sonko. Mais non, on ne peut pas le joindre. Non, ça se dit même pas, mais c'est vrai, on ne peut pas le joindre. Vous n'arrivez pas à l'entendre au téléphone? Mais si vous étiez à sa place, vous allez ouvrir votre téléphone. C'est pour empêcher à cette mais la sécurité minimum, nous devons fuser pour la bombe, le missile. D'accord, merci maître. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg